loolu wàññi doole gis nga yàlla lu mu def moo gën yàlla bu defee dara am na leneen lu muy def bu dindee dara am na leneen lu mu fay teg yàlla bu dindee dara am na lu mu fay teg lam fay teg na nga xamul loolu lu wàññi doole xanaa xamoo ne mbooloo mu bëri wax nañu ne mbooloo mu bëri nasax nañ nasax goo xam ne comme kenn nit waaye kenn nit rek mën naa taxaw taxawaay junniy nit waaw kenn rek mën naa taxaw taxawaay junniy nit ruba rajulin ka alfin ruba rajulin ka waaxidin bëri na junniy nit yoo xam ne kenn koo xam ne taxaw na taxawaay junniy nit am na koo xam ne taxaw na taxawaay junniy nit yoo xam ne taxawaay kenn nit loolu lépp du dara bu yàlla indee yàllaa leen fi dugaloon bu leen yàlla jeexalee ñu jeexal fi. mais tamit ñu fi yàgg loolu dañu seetlu ñu doon démissionné quand même ñu fi am ay 12 ans 13 ans quand même. ñu fi yàgg ay dee ñu fi yàgg ay dee di xam nga koy ñaan gudd fan da ngay ñaan gudd fan waaye képp koo xam ne yàgg nga fi da ngay dee waaw ku yàgg rek mooy dee donc loolu rek la waaw. soo defee gàtt fan am na gudd fan am na gudd fan nag dee rek gàtt fan nag ko ci dee santoo yàlla waaw bu ko defee nag loolu rek la am fi 12 ans am fi 13 ans nit am fi yént yàlla noox junni at yu manqué juróom fukk la woote 40 personnes la am 40 personnes la am te dund na junni at ak ñeenti téeméer waaw loolu lépp ku ko dund di dialogue di wax gaay yàlla mayu ko ñeent fukki nit rek la am yu ko gëm waaw ndax bu dee woote nit ñi nii lay jaaxlu asaab bi ma fi altaani dugal seen baaraam fii waaw ngir bañ a dégg li muy wax war sax saw siyaabum ñii moom nii la ñuy def bañ koo dégg bañ koo gis waaw lii lépp bu amee nga xam ne kon yàlla mën na bopp yàlla ay affaire am kenn xamu ko kenn xamul affaire yàlla da ngay dem rek di gis rek di dox rek di dem rek di gis rek di dox di dem rek waaye loo gis rek yàlla la loo gis rek yàlla la yàlla mooy gisoo Cheikh Ahmed Tidiane Chérif tarixa bi Cheikh Al Hadji Malick nee na ku ci dugg ñoo la ci dugal ku ci génn ñoo la ci génne ku ci dugg rek ñoo la ci dugal waaye ku kenn ñoo la génne bu kenn tiitaroo na yaa génne sa bopp ñoo lay génne waaw bu kenn dugg itam tiitaroo sa dugg ñoo lay dugal loo ci man donc loolu rek la ñii démissionné gaa bëri na waaye nag seen dem a jot ku sa dem jot nga dem waaw. li problème bi mu mel wax fa dëgg yàlla lii naturel ci ni nu demee ndoo yi ñi quand même ndax bëgg nañ liggéey bi ñu ngi koy exercer ba léegi ñu ngi koy def feneen kon mu mel na est-ce que yëg nañu seen bopp ci gër gi ñu nekk am. bañ a yëg seen bopp xam nga nit dafa jafe njiit dafa metti boo jiitee dara ñëpp lañ bëgg mënul nekk parce que kii privé la waaw kii privé la privé da ngay fay nit ñi boo leen fayul ñu déconné boo leen fayee ñu liggéey waaye ku nekkul ci biir kër gi mënoo xam li ci biir kër gi waaw da ngay ñëw liggéey ci biir kër gi rek xam li ci biir kër gi man daal loolu laa ñëwal daal liggéey ci kër gi nga xam li ci kër gi waaw. mais am na ñu naan Bougane dafa compliqué quand même dafa naqari defal am na ñuy wax loolu xaw ma ndax ba xam. déedéet compliqué wul man maa ngi fi Bougane mosuma def dara jamais compliqué wul jafewul tàngul. loolu dafa métti méttiwul dara waaw koo dégg mu naan diw dafa métti rek dafa def la ko war waaye defe naa ko def la war te la ngay wut doo dégg wax bu la naqari kuy def la war doo dégg wax bu la naqari ku def la war nag yaa xam waaye kuy def la war daal moom loolu doo ko dégg waaw man daal loolu laa xam waaye man de tàngam ak naqadeem ak déconneem ak yooyu xaw ma ci dara wax dëgg yàlla ndax waruma ko waaw waruma ko
kay nag liñ bëgg yomb dafa yomb nag. est-ce que du yeneen télé yi dàq fay quand même. ah dàq fay luy loolu ñu ngi leen di fay di kon bu fekkee loolu la kon ci ñoom la kay waaye kon dootul ci Bougane kon kay yow ko daanu nga yow kon du naqari Bougane du tàng Bougane kon ñoom seen bëggee moo yegg foofu waaw kon dañ naan fële moo ma dàqal fële moo ma gënal fële moo ma gën a yenul fay PM moo gën a yomb ci man voilà. léegi tey est-ce que mën nañu xaar bés Oustaz Iran ni man kat gis naa ni TFM fan yi war naa fa mën a dem kat ñu ngi may topp TFM moom. lu tax nga cité TFM. xëy na moo ñëw sama xarit te dégg naa ñoo ngi lay topp de. lu tax nga cité TFM. parce que dégguma ni ñoo ngi lay topp. TFM daal moom yu sama xarit la. dëgg sama xarit la. ndax bëgg naa loo xam ne. jaar ko ci moom. ca tàng balaa am. sama xarit la. Pape Cheikh Diallo. sëñ Modou Fall. samay xarit lañ. ndax dégg naa li ñuy wax lépp ci man. te nit boo ko bëggul doo wax ci moom leen. sëñ Modou Fall. dégg naa li muy wax ci man. Pape Cheikh Diallo dégg naa li muy wax ci man. loolu lépp nag nekkul ci man ci ñoom la de. ci ñoom rek la ne. ndax nit gis nga bàyyi nit ba mu dee nga naan woy diw ak a baaxoon diw ak a nangam la loolu amul njëriñ. li am njëriñ mooy nga wax ci nit lu baax. xam lu baax la muy def nga di ko wax. looloo am njëriñ. bis bu dëddoo fekk waxoon nga ko. ñoom ñaar daal sama xarit lañ. Youssou nag moom sama xarit bu mag la. vraiment. waaye nag mu ngi noonu daal. non mais TFM laa wax. ba xam dan lay topp ndax ñoom daanaka clé doy na la. déedéet topp ñu ma de. waaw kon mën nañu xaar bés nga dem fa wala. topp ñu ma daal maa ngi fii daal nee naa leen. Bougane mu tëj télé bi. ne man liggéeyatuma. su boobaa fu ma bëgg a dem. wala mu ne dàq naa la. bu ma dàqee bu may daw du ma geesu. damay dem tuma yoon. ñaar yi rek a may teqale Bougane man du ma wor abadan. wor moom dafa bokkul ci sama liggéey bokkul ci sama dund bokkul sama dara. du ma wor mukk bu ma doon dem ba ma ak moom ñu des fi ma des fi ak moom. te du tee courage ba ma amoon ma am ko. waaw jàpp ga ma amoon ma am ko. yaakaar ja ma amoon ma am ko ba tey rek. du ma wor Bougane mukk. dàq naa la wala tëj naa télé bi. su tëjee télé bi loo fay defati. tëj na télé moo ko moom tëj na ko. dàq na ma dàq na ma kay jeex na. waaye dàquma tëjul télé bi mu ngi fi maa ngi fi rek. man daal fa suma du ma ko def mukk su ma ko defee de nañ ma ñaanal yàlla. te bu ma benn télé jël nag booba nañ ma ñaanal yàlla xam ne wéruma waaw. waaye feeg maa ngi ànd ak sama xel mii du ma bàyyi Bougane abadan du ma ko bàyyi incha allahu taala du ma ko bàyyi. macha allah kon leer na ñu gis Oustaz macha allah bi nga wala bin la miinee ci télé yi ndax yàgg nga ci jàngale yàgg nga ci média waaye bin la miinee ci télé yi mooy Sen TV xëy na ñi la xam bu njëkk wàccee si xam na ci Sud FM loolu yàgg nañu dégg ci théâtre Sanex muy wax Oustaz Iran te booba xamaguñu jëmm ji wax fa dëgg yàlla waaye bin la miinee ci télé miin la ak façon ñàngale boo xam ni gisaguñ ko woon fenn ci yow leen ko gisee mu mel na tàmbali bi coow li bare woon na lool kii wax dëgg yàlla jàngalewul kii dafa sadik ci digg ba lay jaar kii macha allah nga baal ma kersa gi yooyu yëpp mu mel na Sénégalais yi ñu ngi ko doon souligner bi ngay soogay tàmbali. waaw noonu la commencement boo gis noonu lay mel tàmbali boo gis noonu lay mel waaye boo demee ba ca kanam ñu comprendre la parce que miinuñu woon njàngale mi may def ndax fekkuñu ko fi gisuñu ko. bi ma ñëwee ma indi bu bees waaye man ma gëmm rek nekk ci li ma nekk maa la ko gën a dégg damaa ñorul waaw
parce que damaa xam ne bés a ngi ñëw bés ba ñëwee danañ ko weddi waaw tey anamu mu nga ko mais Oustaz dañ doon wax naan kii fa sadiga teg ay mannequin quand même mais yooyu yëpp da ngay jàngale rek parce que boo ko teful nit ki du ko xam am na ñoo xam ne da ngay jëf ñu xam am na ñoo xam ne da ngay wax ñu xam ni Modou Fall wax rek ne da ñoo am ñoo xam ne da ngay xët waaw boo xëtee rek ñu xool xam waaw waaye gars yi noonu lañ mel da ngay xët rek ñii da ngay xët ñun nga ne nangam ñii da nga leen di neexal ñii da nga leen di wan kenn ku ne ak na nga koy jàngale njàngale dafa am ay yoon waaw boo xamul yoon yi nag doo dem waaw dafa am yoon boo xamee yoon yi dafa lay noppal waaw parce que booba maa ngi jàngale njaalo ci mannequin yi waaw ma jël benn fer à souder takk ko ci ndiggu benn mannequin góor bi jël benn catu fer bi def ko ci biir awra bu jigéen bi ne lii bu fekkee ni lii rek moo dugg njaalo la booba loolu laa doon jàngale moo ko fàtte waaw waaye booba gars yi xamuñ dara waaye nag bi ñu xamee ba pare bi ñu xamee li ma ci jublu alhamdulilah rabbil alamin coow amatul waaw loolu la woon booba loolu laa doon jàngale moo tax ma indi mannequin bu góor indi mannequin bu jigéen waaw ak xeetu sangu set ndax bu njëkk dañ daan wax raxas sa kanam ñaari waaye yow nga pratiquer que booy aj màkk teg sa kaaba waaw noonu la noonu mooy njàngale bi parce que nee naa la gis nga boo seetaanee théâtre wala nga seetaan cinéma film yi xam nga ñi ay tubaab la ñuy làkk ñi ay chinois la ñuy làkk lu déggoo ci dara waaye action yi ñuy def bu pare rek xale yi ci la ñuy commencé di weq nit ñeeg di dof toflu waaw parce que ci jëf rek la ñuy xamee jëf moom da ngay jàpp waaye nag bu fekkee wax rek la wax kenn mënu ko jàpp jëf moom lañ gën a gaaw a jàpp ci wax waaw jëf lañ gën a gaaw a jàpp ci wax boo jëfee rek jeex na waaye boo waxee nag da ngay waaru d'accord kon wax fa dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ak xeetu njàngale ci ñi xamee diine ci moom yëpp yàlla na nekk yiw yàlla def ko xéwal jëm ci sa jëmm ji ak wér ci barke Seydouna Muhammad Oustaz fan yi réew mi polémique dugg na fi